mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di amati mbégte dalal leen ngir jox leen seen xibaar météo mbokk yi pënd gi nga xam ni jot nañ koo nemmeeku depuis démb wala boog sax barki démb jàppale ni pënd googee incha allah dina fi desandi fii ak ëllëg donte dinañu gis ni gisin bi dina yokk bu baax ca noonu nag dina tàmbalee wàññeeku ëllëg. incha allah ci lii ëpp ci réew mi ànd ak tamit ci guddib tey ji jàpp fajaru ëllëg peex goo xam ne dinañ ko nemmeeku ci réew mi wala boog ci gox yu bari ci réew mi te li koy waral mooy température yi nga xam ne dinañu wàcc bu baax incha allah fii ak ëllëg ci fajar dañuy woyax animation satellite bi mbokk yi ngir mën a gis ni ngelaw gi nga xam ne moo doon jugee penk daanaka réew Mauritanie ak Mali indi poussière boobu ci réew mi incha allah ngelaw googu dina fi desandi ba léegi donte sax dinañu gis ni fii ak ëllëg même situation moo nar a am àndax tamit ay niir yoo xam ne léeg-léeg dinañ leen nemmeeku ci réew mi donte asamaan si par moment dina leer tuuti ci yenn goxu réew mi prévision yi nag dañuy wane pour guddib tey ji ay température yoo xam ne dinañu wàcc ba gën a yées ñaari fukki degré boo leen xoolee ca bët saalumu réew mi ay température fukki degré ak juróom-ñett la ñu yaakaar am incha allah ca diggante Ziguinchor ak Sédhiou te dina wàcc sax ba ca Kolda ndax fukki degré ak juróom-ñaar lañ fay yaakaar tamit Kédougou moom naka noonu fukki degré ak juróom benn la nar a am comme température minimale ci guddib tey ji mu nar kaa tolloog lekk Kaffrine donc yooyu ñooy température yi nga xam ne ñoo nar a gën a néew incha allah ci guddib tey ji te noonu digg réew mi tamit ak bët gànnaar dinañu wëy di féex température yi dinañu wàññeeku bu baax fukki degré ak juróom ñaar dinañ ko nemmeeku ba sax fukki degré ak juróom ñett ci yenn gox ya ca digg réew mi ak bët gànnaar ci soow nag mën nañu wax ni tamit température yi dinañu desee kawe diggante Mbour ak Thiès waaye Ndakaaru moom ñaari fukki degré ak ñaar la nar am comme température waaye ba léegi mën nañu jàpp sax ni du ñàkk mu am tuuti peex goo xam ne dinañ ko mën a nemmeeku ci soowu réew mi penk réew mi tamit naka noonu moom donte température yi ñu ngi toll ci lii ëpp ci ñaari fukki degré dinañu am sax fukki degré ak juróom-ñeent jàppale ni ba léegi war nañoo mën a nemmeeku tuuti peex ca gox yi féetee ca boor boobee ca noonu ànd ak poussière boo xam ni dina fi desandi bu baax ci réew mi donte léeg-léegi asamaan si dina leer bu baax buñ demee nag ba ëllëg incha allah ci digg bëccëg poussière googu noonu dinañu gis ni dina tàmbalee wàññeeku tuuti ci yenn goxu réew mi donte dina des ba léegi ci boori bët gànnaar ànd ak température yoo xam ne dinañu xaw a digg doomu fanweeri degré ak juróom nar a nekk température bi gën a kawe ñu nar kaa am incha allah ca Kaffrine ak i Tambacounda mais boo leen xoolee ba Kédougou sax nag fanweeri degré ak ñeent yaakaar nañ ko faa am incha allah ëllëg ci digg bëccëg bu dul loolu ay température fanweeri degré ak ñett jàpp ñaar comme ni ngeen koy gisee ca penk réew mi waaye tamit ci yenn pàcc digg réew mi te température yooyu sax dinañ ko nemmeekuwaat wala bokk dinañ leen nemmeekuwaat incha allah ca boori Casamance ca bët Saalum Ndakaaru fanweeri degré ak ñaar lay wëy di am température bi nga xam ne jotoon nañ koo nemmeeku démb te mu nar a desandi incha allah ci réew mi tey jii te ca noonu nag bët gànnaar fanweeri degré lañ fa nar a nemmeeku comme température yi gën a kawe diggante Saint-Louis ak i Podor te comme ni ngeen koy gisee ngelaw gi dina wéy di jugee penk ba léegi di dugg si ci réew mi te ngelaw googee dina tax nag poussière gi nga xam ni nekk na boori Mali ak Mauritanie muy wéy di ñëw ci réew mi donte comme ni ma leen ko waxee ca njëlbeen gisin gi mën naa yokk donc ca noonu nag mën nañu jàpp ni poussière bi dina tàmbalee wàññeeku donte tuuti sax lay doon incha allah bu ëllëg jotee jàpp daanaka gaaw ca noonu dinañu nemmeeku waale tamit peex ci guddi gi jàpp fajar ndax température yi nga xam ne dinañu wàcc bu baax rawatina ca bët Saalum ak benn pàcc digg réew mi waaye sax mën nañ ci laaxaale bët gànnaar Podor ak Saint-Louis ëllëg incha allah ci digg bëccëg moom tàngoor gi dina xaw a yemamaay tuuti donte dinañ nemmeeku tamit léeg-léeg tuuti tàngoor ci gox yi féetee ci digg réew mi xaw a laalaale tuuti boori penk ca Tambacounda lii moo newoon li ngeen bëggoon a baaxee tey mbokk yi ci wàllum xibaar météo dañeen di ñaan nag ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen di daje ëllëg incha allah di leen ñaanal jàmm wasalaam